asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci rabiul aaxar muy weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon rafetul àllarba ju nekk nag des cee tere ak wàccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk it deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanuk bis bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol ci sag topp la allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana bëgg xar kanam ba day leer ba mel ni dogitu weer te loolu xamoon nañu ko ci moom xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko an Kaab ibni Malik radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamarin wa kunna naarifu dalika minhu rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent timis juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili di so juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin